والصبر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الشيء صعبا إن شئت سهلا mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ci jiital saaxibul fadila sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan yàlla dolli ko wér ak kàttan ba naa li mu commencé ci yoonu Cheikhul Xadim bi yàlla may ko kàttan gum ko àggale di nuyu borom bërëb bi wala kilifaak borom bi bërëb bi di sëriñ Moustapha Jatara yal na ko yàlla dolli wér ak man ak mboolem kum àndal ci liggéey bu kawe bi beneen bis beneen tomb beneen jotaay ak beneen borom xam-xam comme ni ma ko tàmm di waxee ci seen chaîne YouTube bii di al maktabatu Cheikhul Khadim ngeen mën ñu ci topp ci YouTube Facebook Instagram waaye lii tam ne mooy di TikTok mbokk yi yéen a ngi seen émission jotaayu safar bu ñu waxee jotaayu safar émission bi li ko tax a jóg mooy soxna yi ak lépp loo xam ne yitteel na kii di soxna yi ak yarub gone yi kon nag dañ ci baaxoo di ànd ak ay mbokki soxna waaye itam ay jàmbaar ay boroom xam-xam dëkk ci dëkk bi nee na di liggéeyal lislaam fii ci dëkk bi seen tànk tamit yaatu lool ci lépp loo xamante ne bi mi ngi jëm ci yaatal diine ak yaatal xam-xam ak yaatal yar ci dëkk bi tey ñu ciy dalalaat beneen soxna ginnaaw bañ ci ubbee ak ki nga xam ne mooy soxna Bintu Mbàkke teg ci suñu yaay suñu xarit ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar muy Seyda soxna Faati Gueye di ko ñaanal jàmm tey ñu ngi ci ànd ak soxna su baax waaye itam di soxna su yaatu di soxna su jàmbaare ku ñuy wax soxna Mbène Fall xam naa dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo àndal ñu leeral ci kan mooy soxna Mbène Fall bismillah soxna si ñu ngi lay ziyaar dalal ak jàmm ci seen émission di vidéo waajal safar bismillah Seyda auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahul qawli allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu soxna Njéeme ñu ngi nuyu bu baax a baax ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifaak yoon wi mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ñëpp ñu nga xam ne rek ñu ngi ci yoon wi topp ci gannaaw xam naa rek di rafetlu bu baax a baax macha allah jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal tey fii ci béréb bu sell bii di daaray kaamil di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy ñi fi invité mel ni sëñ Ousseynou Jatara sëriñ Adama moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di rafetlu initiative bu am solo bii nga xam ne moom la xalaat te boole ñu ci di nuyu soxna Njéeme mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool moom tam ci plateau bi macha allah di am mbégte kontaante lool am fierté lool ci li nga xam ne loolu lañ ñu woo ki nga xam ne moo nekk ci kàddu gi nag di wax ak yéen ni mooy soxna Mbène Fall yor daala fële ci Touba Ndindi daaray internat sëriñ Jili bu sëriñ Abdou Fatah sëñ Fallou moo jàkkaarloo yéen nii di nuyoo di am mbégte kontaante lool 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 macha allah xam naa kon soxna Njéeme dañ lay delloowaat kii bi rek wala ñu yaatal ba ci kanam. jërëjëf soxna Mbène dugg si bi am na solo macha allah soxna Mbène soxna daara
waaye itam soxna Mbène yaay daara waaye itam soxna Mbène Seyda soxna Mbène nooy dundee ñetti garaat yooyu noonu soxna Mbène yaay daara soxna Mbène Seyda waaye itam soxna Mbène transformation. soxna Ndiémé laaj nga ma ñetti question yoo xam ne macha allah dinaa am fierté lool ci tontu ci bi ci jëkk mooy soxna Mbène yaay daara moom loolu moom sunu borom def na ko te itam nangu nañ ko lool ndax yàlla def nañu yore daara te xanaa ku yore daara nekk jigéen tam moom defe naa yaayu daara nga en même temps itam ay mboolooy jigéen yu baree bari bokk naa ca am ay place yu ma ca féete kon yaayu daara jooju dama ciy bég lool te lu ñu kontaan loola ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax soxna Mbène Seyda itam macha allah ba tey yaa Seyda laa ndax maa ngi jàngale ci école franco arabe ba tey Serigne Djili bu Sëñ Abdou Fatah mel ni daara ji dafa am école amaale daara lépp ci biir béréb boobee lañ koy defee muy Ndindi Sëñ Fallou kon loolu itam macha allah boo nee soxna Mbène tam di yëngu ci wàllum transformation loolu itam yàlla daa def muy lu ñu bëgg mun naa ne yàgg nay nelaw ci suñu jëmm ji nag depuis ñuy jàng ba léegi waaye ginnaaw bu ñu noppee ba samp daara fële ca Ndindi ci la suñu xel gën a nàmmee ci def lu mel noonu nga xam ne dañ ci nekkee ko foofu ca daara ja di tàggataale gone yi ngir ñu mën koo maîtriser bu baax a baax a baax xam naa dinañ ci gën a indi ay leeral sax ci kanam bu baax a baax ndax ca daara jooju lañ koy defee lii nga xam ne mooy produit yi ñu tiim yépp foofa lañ koy defee waaye yàlla def itam biñ ko fay def itam ba ci kanam ñu tudde ko benn def ko entreprise wutal ko aw tur waaw loolu dinañ ci ñëw ci ay leeral incha allah. jërëjëf Seyda gis nañ ne Seyda nga yaa ngi ci sa école di jàngale waaye tamit yaay daara nga ndax yaa ngi yëngatu ci internat yor fa ay dongo Seyda ñuy laaj diggante internat bi ak école bi noo koy dundee ak kër ga. soxna Ndiémé waaw loolu de xam naa liñ naa nit ki moom lu mu bëgg lu nekk rek dina jéem a trouver benn solution pour mën koo gérer ndax buñ nee école bi ak kër gi ak daara ji muy lu xaw a compliqué xaw a metti lool waaye bu fekkee da nga koo maîtriser du am benn problème ndax comme yàgg nañ ci lool nag ndeysaan ndax mën nañ ne def nañ ci jàngale lu ay at yu xaw a limu moo tax ba pour ñu boole école bi ak kër gi du metti ci ñun ndax naka jekk loolu lañ mës a tàmba def sax ba yàgg ñu far boole si li nga xam ne mooy daara ji waaw waaye nag dana xaw a compliqué waaye du caage ne ñun rek ñoo ko gérer waaw bu dee daara ji la dañoo am ñu koy saytul école bi nag ñun ñoo fa féetal suñu bopp waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci suñu ginnaaw di ñu ca jàppale loolooy tax mu xaw a oyof lool sax waaw ak it boolewaale ca kër ga yooyu yëpp dañ koy jéem a maîtriser rek ndax loolu moom warteefu jigéen la rawatina jigéen ci lislaam naka jekk dafa mas a boole di sonn ak di liggéey ak di góorgóorlu ngir ñoŋal diineem loolu rek moo tax ñu métit bi sax dootul diis ci ñun yan bi day oyof tooy ci ñun ndax suñu royee ñi nga xamante ni bi ñooy ay jigéen ñoo xam ne ñoo ñu fi jiitu woon ci yoon wi kon dañoo war a gën a góorgóorlu di saxal diine ji di jàngale itam di yar boole ca di former xale yi ngir bu ñu génnee ëllëg mën a amal askan wi njariñ mën a amal seen bopp njariñ loolu moo waral ñu teg suñu tànk foofu ñu ko teg waa di ci gën a góorgóorlu bu baax nag. macha allah Seyda am na solo waaye leen lu ci nekk tamit comme ni nga ko waxee rek jox kër ga ak xam waaye itam di jéem a góorgóorlu ci daara ja ak école ba
am na solo. mbokk yi ñu leen di fàttali suñu thème tey bi mi ngi wax ci jàngum jigéen, waaye jàngum jigéen jëmale ko ci lan li nga xam ne moom mooy transformation professionnelle. Seyda, ana lan moo la dugal ci loolu, lan nga xalaat ba tax nga boole ci daara ji li nga xam ne moo di métier transformation? waa soxna Ndiémé, maanaam li ñu ci gën a poussé dafa bokkoon ci suñuy ahdaaf, suñuy jàngale itam duñ ca yem kese, dañ ciy boole waale leneen li nag sunu borom def muy transformation, muy produit yi nga xam ne moom la ñu tiim, muy produit yu am solo nga xamante ne bii li tax ñu def ko mooy gën koo boole ci suñu liggéey, ndax xam ngeen ne ku ne daara ne ab jàppale, ku ne daara ne ab ndimmal, te it su fekkee ne yow yàlla def na sa loxo jotagul sa gannaaw, mënagoo jàmmaarloog état wala yeggagoo fa pour mu mën la jàppale ci yenn yi, togg di ko xaar defe naa du gën. loolu moo tax ñu am objectif am def li nga xam ne mooy daara defaare formation pour boole ci li nga xam ne mooy liggéey boobu, nga xam ne bu lii doxee falilaay alhamdu, waaye itam bu xawee yéeme itam ndax liggéey yëpp dafay am ay jafe-jafe, liñ ca boole dox ñu boole leen mën a ànd ak yooyu yëpp daal di jaamu yàlla, ndax liggéey jaamu yàlla la. te it li nga xam ne mooy liggéey dafa nekk loo xam ne lu am solo la, te du jàng rek ngay def te doo liggéey, ndax al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daareeni yajlubaani, loolu Serigne Touba moo ko wax. kon su fekkee demee na noonu ñu dégg bayit boobu rek dañ ciy daal di teg sunu tànk, xam ne ñun kat danoo war a yor daara boole ko sunu liggéeyab kër di yaraale sunuy gone, di leen tàggataale ci formation bi ngir ñoom it sunu génnee ci sunuy loxo mën a amal seen askan njariñ, mën a yóbbaale dara loo xam ne ñun kem lu ñu noppalu rek ñoom danañ jot lu mel noonu sunu paree ci sunuy loxo, ndax bëgguñu kenn jaar ci ñun rek daal di génn daal di am lenn jafe-jafe liggéey. dañ leen di tàggat bu baax a baax ci liggéey, ndax moo jaamu yàlla ñoo ànd. jërëjëf Seyda, loolu am na solo, liggéey ak jaamu yàlla, jàng waaye itam jàngale métier. Seyda, lan moo la poussé pour nga jàng lii ak foo ko jàngee? waaw lii de li ma poussé pour ma def ko mooy dama am xalaatam xam ne daara ku ne daara ne ab set, ku ne daara ne ab yar, at tarbiya wa taalim, waaye nag man li ma gis mooy at tarbiya wa taalim wa takwin munu cee ñàkk. kon ñett yooyu dafa bokk ci samay objectif, moo ma poussé ba pour ma def loolu, ndax comme ku ne daara ne ab set te anasafatu minal iman, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, rawatina béréb boo xam ne danga faa dajale ay xale ak jamono ji ak ni nga xam ne noonu la demee modernisé lool. kon boo yoree daara luy setal rek war nga ko faa jéem a def, surtout ay xale saytuwaale ci seen wér-gu-yaram, moo waral produit yi ñuy def yépp rek boo ko càmbaree par benn bu nekk rek day dellu ci set, cosaanam mooy doon set. loolu moo ñu gën a poussé rek ñu tànn ne nañ def yii produit. teewul nag am na yeneen produit yoo xam ne alimentaire la, yu ñuy lekk la, ñun yooyu danañ ci yëngutu tam. waaw xañ na nag dafa tombeek bi ñuy woo ci jataay bi yii lañ fa dese, mais teewul nag am na yeneen produit yoo xam ne dañ koy xewloo te ñu ngi koy jéem a defar moom itam, donte lay xale yi dañ ciy xewlu, waaye teewutit mag ñi dañ ciy xewlu. yooyu ñu ngi koy defaraale foofa ci biir daara ja, waaye lépp rek di jariñ daara ak ñooñ waa daara. fan ngeen ko jànge Seyda, ndax lu ngeen dem defi formation jàng ko la, wala da ngeen a mën a kii rek macha allah? xam nga sëñ bi moom dafa jaboote ku moo jaboote ku nekk, ba xam danga am pësteef rek ba gëstul ko sa bopp, wala daa am foo ko defee formation? waaw soxna Ndiémé, lii de li ma ci njëkk a defar mooy ay saabu yoo xam ne
dañ ciy sangu ñu koy def ci ay pot ma ciy defar lu tolloog juróom-ñaari façon yu bokkut bi ma ko njëkkee def nag maa ngi ko tuddee woon savon solution muy carotte muy lem muy gommage muy aloe vera muy mbërbëf boobu nag laa njëkk a defar ndax damay gis ne daara yi en général xale yi dañuy am ay picc wala ay xesen ay wokkutu yooyu ma ne naa ko defar ngir mu mën leen a jëriñ saabu mbërbëf day faj li ci ëpp itam ci liñ koy defaree daanaka garabi réew mi rekk la léegi ci laa dem ba ma ne lii daal naa ci jéem a yokkaat yeneen maalumaat ci laa am ay formateurs yoo xam ne ma ciy jonjoog ñoom nga xam ne sax ay cours en ligne rek laa ko doon def ñàkkal ko fayda loolu ndekete dana dem ba jur njariñ macha allah ci laa dem bay def yi nga xamante ne bi moom laa ci dolliwaat ni muy shampoing lu ñuy raxase bopp ak sel de douche lu ñuy sangoo ak savon liquide madaar bi moom itam muy lu ay produit yoo xam ne yu am solo la waaw amaan na te yeneen produit yoo xam ne ay sirop lañ koy wax sirop am na ci sirop boo xam ne macha allah dañ koy liggéeyee jinjeer di ko liggéeyee pétucola di ko liggéeyee tàndarma di ko liggéeyee naana di ko liggéeyee xorom polle mu baax lool ci wér-gu-yaram moom it ak sirop boo xam ne sump rek lañ ko defee muy ñi nga xam ne dañoo am tension ak yu mel noonu waaw sirop boobu am solo ga foo ko takk moom it da koo romb ndax mën naa am 6 mois te doo ko dugal ci frigo ndax nuñ ko liggéeyee moo tax waaw su fekkee nag dem nga ba mu am 6 mois itam soo ko xasee dajji il faut nga denc ko ci frigo. macha allah Seyda tegal foofu sa baaraam Seyda day mel da ngay bëgg a bañ a wax sa secret Seyda sama question mooy foo ko jàngee Seyda ñëwal ma ci foo ko jàngee Seyda. waaw soxna Ndiémé am na loo xam ne nag xam naa mbirum sunu borom la waaw maanaam lii moom bi ma koy jàng damaa yeewu benn suba rek sama xel dem ci defar ay savon ma ne man de xam naa comme li dikkal na ma duma ko bàyyi muy nelaw ci sama jëmm ji ni ma koy yeeyee nag mooy damay dem fexe wuti ay savon li ma jëkk a def mooy savon boo xam ne mbërbëf lañ ko liggéeyee. nga xam ne yaa ko liggéey. waaw maa ko liggéey bi ma koy def sama waa kër sax dañoo toog di ma ree sama yaay dafa bëgg a créer man moom damay créer rek togg sax damay dugg ci waañ bi rek créer benn togg daal di yekk bu ko defee bi ñu ma laajee nu mu tudd ma ne xewlu leen rek waaw léegi loolu moo tax ba ma njëkk a defar loolu moom jàngee ma ko fenn waaye sunu borom ku ko soob lay xamal ay mbir waaw ku ko soob lay xamal ay mbir ndax lii daal mbirum sunu borom la rek ndax mënoon naa bañ a dikkee noonu ci sama xel ak sama xalaat waaye damaa jekki rek mu dikkal ma moo tax ma yokk ci yeneen maalumaat nag dem ci ñoo xamante ne bii xëy na ñoom it ay formateur lañ ñu gën ma caa dolli waaye daanaka fekk na it sax foofu liñ naan isaaraat rek lañ may defal buñ ma tàmbalilee mbir balaa yegg sax ma far ko mën a defar waaw noonu daal. macha allah mooy kii bi waa. kon loolu mooy bëgg ba noppi dox jëm ja nga xam ne jeew nga macha allah bëgg defar nekk ci yow waaye itam yemoo ci bëgg gi rek dangaa delluwaat dem gëstu ji ba gën ko maîtriser macha allah Seyda am na solo léegi Seyda ba xam boo koy defar xale yi dañuy participer ci defar nga xam ne dongo yi en même temps ñi ngi jàng alxuraan waaye tamit ñi ngi jàngaale ak nan la ñuy defaree yii di nga xam ne moom mooy produit yi nga xam ne moom ngeen di liggéey foofu ca daara ja ndax dongo yi dañuy defar bu ngeen defar. waa soxna Ndiémé waa dongo yi dinañu defar waaye xam naa du ñëppi dongo yi itam ndax leen lu nekk ak ab asam moo tax xam naa xale yi nga xam ne dem nañ am ay 10 ans jëm kaw yooyu nga xam ne seeni afkaar mi ngi xaw a kii ak yooyu dinañ mën a am ak ràññee ci yenn produit yi ndax daanaka produit yi yëpp ay produit importé la waaw benn la lañ koy jëlewul fii Sénégal lépp bitim réew lay jógee léegi te ñaare yi produit yooyu dafay foor lool ci xale di ko jëfandikoo ak yu mel noonu waaye ñoom fekk na suñu koy jëfandikoo ak ñun itam ci liggéey bi dañuy sol ay masque te itam bu fekkee wàllum am na ci loo xam ne ci biir niñ koy liggéey ñun duñ leen ko defloo ñun ñoo koy def ñoom ñu xool nga xam ne buñ ko maîtriser ñoom
balaa ñu koy war a mën a defal seen bopp dinañ am âge bu ñu toll boo xam ne produit yi dootu leen def benn problème. Loolu moo waral ñu leen di tàggate noonu. Ci biir tàggat gi am na yoo xam ne dañ koy yëkkati di leen ko defloo waaye am na yooyu duñ leen ko defloo ngir sàmm ci seen wér-gu-yaram. Ci biir defloo gi itam am na heure yoo xam ne duñ leen ko defloo. Ci biir defloo gi it am na bés yoo xam ne duñ leen ko defloo ndax li tax moom ñooy dañuy jàng seeni waajur dañ leen a yëkkati pour andi leen ci ñun pour ñu jàngal leen alxuraan te it am na temps boobu moom la ñuy def ci ñun pour mën a mokkal téere bi daal di dellu ci seeni ay waajur donte la bëgg nañ leen a yokkal formation itam du tax ñu occuper seen temps ab jàng ba yàq ko déedéet ni ñuy def mooy dañuy xool ba si ñu jàngut muy alxames ak àjjuma ñu mën leen ci former nga xam ne produit yi yëpp benn buñ ciy defar rek alxames ak àjjuma lañ ko defar ba mu yegg ngir saytuwaale ci seenum njàng bu mu yàqu ak sàmmaale ci seen wér-gu-yaram googu bu mu yàqu moo tax ñu ci doxe ci méthode boobu ñuy doxe ak ñoom. mbokk yi ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci chaîne bi di YouTube di Daaray Kamil TV waaye itam mën ngeen ko topp fii nga xam ne moo di TikTok mën ngeen a topp jotaay bi fii nga xam ne moo di Instagram wala jumtukaay bii di Telegram. Seyda ñu ngi lay laaj ba xam foofu nga nekk ay jigéen kese ñoo fa nekk di ko jàng wala am na ay góor yoo xam ne buñ ñëwee mën nga leen jàngal li nga xam ne moo di transformation. waa soxna Njéeme ay jigéen dañ faa nekk ay góor dañ faa nekk di ko jàng ndax xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala moo ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa te am na ci yoo xam ne ci transformation bi dafay doon yu diis la daal bu dee xale yi mën nañoo bañ a mën a jël yenn yi ak yooyu moo tax ba góor ñi jigéen ñi lañ ciy boole ñu koy def waaye bu ñu ko dee defi dañ ciy sàmmonteeg diine ji bu baax a baax duñu làng di ko def muy dongo bu góor bi bu jigéen bi déedéet buñ leen koy def looyu dañ leen di séparer kenn ki day taxaw ne def li muy def bu noppee ku jigéen ko bu dee daa war a def comme moom it dafay ñëw daal di def noonu loolu moo tax ba góor ñi jigéen ñëpp lañ koy jàngal ndax daara ji day jël góor di jël jigéen kon ñoom ñoo ci yem ay àq kepp bu ñu leen day jàngal xam-xam bi it dañ leen a war a yemale ci li nga xam ne mooy formation bi moo tax ñu leen di former ñoom ñëpp rek waaw noonu rek lay demee waa Seyda ndax ñi nga xam ne ñoo fay jàng rek ñoo koy def wala keneen ku jóge feneen bëgg am métier mën na ñëw ci yow nga jàngal ko li nga xam ne moo di transformation. waaw xam naa pour l'instant ni moom ñi nga xam ne ñoo fay jànge interne fa ñoom lañ koy jàngal ndax ñiy jàng di wàcc ñibbi sax jàngaluñ leen loolu ñi fa interne rek la ñuy jéem a xamal xam-xam boobu jëlaguñ tam keneen ci biti di ko defal naam sax dinañ ko def waaye xam nga lenn loo gis dafa am aw yoon ndax alxuraan sax daf ko wax kuy dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu kon moo waral ñu ne nañu def ndànk rek ba am yenn këyit yi nga xam ne dafa aju ci liggéey bii ndax liggéey bu nekk am nay jafe-jafe ndax dañoo gis ne tey soo tëboon man métier mi rek dem na da ngay defal nit formation histoire mën na faa judd ñaanuñu ko yàlla sax waaye ay nit fu ñu dajal lu ne mën na faa xew léegi nag boo amul autorisation boobu tëb rek ne da ngay former ay nit lu fa xew masalan tey ba mbir mi dem ci yoon li ñu lay njëkk a wax mooy kan moo la autorisé pour ngay former ay nit ci lii ak kan moo la autorisé pour ngay def lii comme lii dafa laaj ay këyit yoo xam ne daf ko war a am lu mel ni ay reçu de commerce ay nee ak yooyu di ci aju te ñu ngi koy lijjanti mais des na moo tax ñu ne nañ taxawandu foofu te yem ci sunu daara rek former sunuy gone lu ñu yóbbaale ab yóbbal bu ñuy dellu ci seeni kër ginnaaw mokkal gi bu yàlla defee am na ñoo xam ne mokkaluñu di demit ndax du ñëpp la sunu boroom def ñu mën a wattu téere bi ñi ko mënta wattu yóbbaale métier mi ñi mën na wattu métier mi wattuwaale téere bi yóbbaale ko loolu moo waral ñu doxale ci noonu waaw ñi mën a wattu téere bi wattu métier mi yóbbaale ko ñi nga xamante ni yàlla wërsëgu leen ñu mën a wattu téere bi waaye tam ñu mën a wattu métier bi yóbbaale ko
Seyda ndax yéen a ngi seeti autorité yi yéen a ngi dem si fexe daal liggéey bi nit ñi jot ci ñi leen war a jàppale leen pour mu war a mën a gën a jëm kanam ndax lii war na yaatu ci dëkk bi. waaw ñun de xam naa daanaka nag defaguñ ci ay jéego yu sori lool sax am na autorité yu bari yoo xam ne ñu ngi leen di dégg sax waaye demaguñ ci ñoom waaye am nañ bëgg-bëgg dem ci ñoom ndax bu nu sañoon lii moom jariñ ñëpp sunu yéene daal mooy ñëpp gis ci seen bopp xam naa benn jéego rek xanaa lañ ci defagun mooy ku ñuy wax maam Serigne Dia yor markas Iqra moom de am na bés mu defal ñu loo xam ne mooy sponsor loolu defal la nañu ko waaye xam naa xuusaguñ ca lool nag ba yenn sax ci seeni publicité dinañ ci boole suñu logo yi waaye taxagul mu sori lool waaye gën nañ koo bëgg a yaatal loolu itam dañ leen ci tàllal loxo yéen waa Daaray Kaamil ngeen gën ñoo yaatalal bu baax a baax ba suñu produit yi daal mën a yegg fu ne ci dëkk bi ba ci biti dëkk bi sax bëgg nañ mu génn fa ndax bokk na ci suñuy objectif ñëpp mën koo jariñoo li wañu boo gis nag dafay tàmbalee ci benn waaw waaye foofu lañ ci taxawagun waaye bëgg nañ mu gën a yaatu lool sax waaye nag suñu gën a yaatal bëgg nañ mu jëm ci li nga xam ne mooy daara ñun daal suñu bëgg-bëgg daal macha allah moom daa tàmbalee ci daara yem ca daara waaw suñu sañoon nag daara yépp di ci jëfandiku waaw daara yépp di ci jëfandiku ndax ñoom ñoo tax ñu koy liggéey ci biir daara lañ ko liggéeyee waaye ci biir daara lañ ko bëgg a jaayee bari na nag wax dëgg ay sëriñ daara yoo xam ne xam naa sax bu dee dañuy topp jataay bi dinañ xam li ma wax macha allah seen biir daara produit yi rek lañ fay jëfandikoo ndax dañ ciy boolewaale sax saabu ordinaire dañ koy defar moom tam waaye yàlla daa def bi may ñëw nii la fa des taxut koo am solo mën naa kii andi yi rek bu ko defee ñu mën leen koo waxaale nii ñu xam ne daara yooyu ñu ngi koy jël si di ko jënd si par carton dañuy am na ñoo xam ne par détail la ñuy jënd ndax kenn ku nekk ak dooleem waaye wax dëgg muy saabu boo xam ne macha allah mucc na ayib lool mën naa fóot yére dongo yi lool sax ba mu set lool te mën a raxas mën a def yëpp ndax nañ ko liggéeyee dafa xaw a am solo lool waaw kon daal xam naa ñu taxawandi foofu rek soxna Ndiémé. jërëjëf yéen a ngi ànd ak Seyda Mbène Fall di yaay daara waaye itam di transformateur kon Seyda produit yi madaar la ak shampoing bopp ak savon liquide. savon liquide. waaw kon xam naa ñoom suñu Ousseynou ak ñoom suñu Adama ñu jàpp ci bu baax a baax jëm ko tasaare ndax li yaakaar naa lu war a yaatu ci réew mi la sànq Seyda dégg naa la nga dugg ci wàllum céréale ne da ngeen ci liggéey yan façon céréale ngeen di defar. maanaam xam naa dinañ def ay sirop yoo xam ne dañ ko defaree jinjeer petit cola xorom polle tendrement limon naana muy sirop yu baax a baax macha allah am solo lool itam waaw ak tam sirop boo xam ne dañ ko defaree sumpu xam nga ku ne sumpu ne tension daf ko mën a régler lool moom itam bokk na ci yu ñuy defar waaw dinañ ci defar yoo xam ne bisaab la sax moom bu simple la noonu rek mais ñaari yam moom dafay dox ci wàllum wér-gu-yaram lool waaw dinañu defaraale yoo xam ne ay xeeti pastille lañ ko tudde moom tam mais ba tey pastille boobu li ko composé mooy pastille ci jëm moom def nañ ko ci def nañ ci tendrement def nañ ci xorompole def nañ ci ginjeer moom it def nañ ci limon loolu lañ ko liggéeyee ak suukar moom it dañ koy jaay par sachet boo xam ne 1 kilo lay doon waaw mu am solo lool wàllum reesal ñamak yu mel noonu ak wàllum ñàkk a sawar ak xeet yu mel noonu moom it dañ ko ci liggéeyaale ba tubaarkàlla dinañu defar tam li nga xam ne mooy farine améliorée pour xale yi nga xam ne dañoo xiiboon nga xam ne farine boobu ay ferñeent yu am solo ci nekk bu dee mag mu xaw a kii sax bëgg ñu sant Dieng ak Diagne bëgg ci xaw a gis seen bopp ñoom it dañ koy jëfandikoo waaw muy am solo daal waaw yooyu daal xam naa lañ jotagu na
defar. jërëjëf Seyda liggéey bi de am na solo lool macha allah ndax lu mel nii taxawal ko yombul détermination dëgg lay laaj nga war ko booleeg sa liggéey war ko booleeg sa kër kon loolu ab soññee la war a doon ci mbokki soxna yi Seyda looy dénk jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo jël yoon bii nga jël looy dénk jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo jël yoon bii nga jël. yoon bi yombul de Seyda. waaw yoon wi de moom daanaka yomb na yombul ndax xanaa bañ a tayal rek te am objectif def dara ndax nit ki damay faral di wax ne ku dara warul amut ku warloowu dara moo am ndax liir bi juddu sax warloo na jooy saa bu xëyee jooy ñu xam ne moom daa warloo jooy ndax foofu la toll kon maa ngi dénk sama mbokki soxna yi moo xam soxna daara la moo xam soxna ca kër ga ñuy gën a góorgóorlu bu baax a baax ci di xalaat yoo xam ne daf ñuy amal njariñ di ko def bañ a jël suñu temps yépp def ko ci toog di waxtaan ak waa yu amul njariñ ak yu mel noonu wala sëgg ci téléphone yi lool ba mu yàq suñuy afkaar surtout yi xew ci jamono ji nii maam nit ki moom toujours na fexe sakkanal ab temps am ci liggéey ak jaamu yàlla surtout jigéen ci biir kër ga yaraale njabootam en même temps daf ciy baax lool bu dee soxna daara itam comme noonu ñu góorgóorlu ci fexe seen xale yëpp ñu fexe leen a xëcc ci njàng mi bu baax a baax mu ànd ak formation ndax dina tax ñu gën a sawar ci jàng bi dina tax ñu gën a sawar di góorgóorlu maa ngi woo sama mbokki soxna yëpp ci liggéey bi pour ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax mën cee gis seen bopp waaw ndax bu dul sax nga jaay ci am ci xaalis rek na la leer ne mbirum saaboo ki yooyu sax dootoo ko weccee ko fenn loolu dong doy na wàññi na ab yenn ca kër ga kon nañ ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax gën cee farlu ci nuñ ko fexee defe ñoom ñëpp rek parce que ni ñu ko defee nii ñëpp ñeneen mën nañ koo def maa ngi woo sama mbokk daara yëpp rek waaw ci liggéey bi. Seyda am na loolu laal sànq ci sama question bi ma bëgg a ñëw mooy boo ci amul dara am ci loo def Seyda métier boo gis am na ijaabiyaat ak i salbiyaat am na lu ci neex waaye tamit am na lu ci jafe Seyda bala ñoo ñëw ci salbiyaat yi mooy li nga xam ne dina jafe ci métier bi dikkal ñu ci yi nga xam ne neex na ci métier bi muy ijaabiyaat yi. waa xam naa ijaabiyaat yi ci formation bi moom walla métier mi mooy macha allah neex na lool ndax comme yonti salaa salaam moo ne ana saafatu minal iman set dafa bokk ci gëm yàlla kon bu ñu tànnee yoon bi muy yoon bu mu mën a tudde yoonu set tarixatu nasaafa léegi kon loolu dañ ci am mbégteeg feete lool ndax set dafa am solo dina tax nit ki wér dana tax sax xam naa yow fanam gudd ndax wér moom mën naa maye lu ne moo tax ba ñun ñu tànn yoon wi muy yoonu set loolu bokk na ci neex-neex yi ci métier mi ndax xam nga ne comme par exemple ñun ñu yor daara bu fekkee dangaa bëgg weer wu nekk nga jënd ay carton saabu jënd ay barigo madaar wala ay eau de javel ak yu mel noonu wala sax su fekkee dangaa bëgg a jënd lépp rek dana xaw a jafee jënd léegi te soo jëndul yëpp maal ak sa xale yi mën nañoo ñàkk set te buñ ñàkkee set tayal mën naa dugg te tayal mu ñëwee feebar mën naa dugg kon moo waraloon ma ne la set gi daf ci am solo kon neex-neex yi métier mi daal moom set ga ci la ak sakkanal sa poos en même temps itam nga amaale weccet ci sa biir poos kon wax dëgg li ca neex bari na ah macha allah. macha allah ala aqlu salim fii jismi salim xel mu naat mu ngi ci yaram bu set macha allah Seyda boo ñu ñëwal ci salbiyaat coono yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkuwanteel ci métier mi. waaw coono yi moom dana ci am par léeg-léeg ndax liggéey boo gis am na ay salbiyaat li nga xam ne moo ci gën a jafe nag mooy xam nga boo nekkee soxna daara ba pare bëgg a defar lu ñuy jaay te yow mënoo génn sa daara bokkoo ngi mën a wër ci marché bi di jaay naan ñëw leen jënd ak
ak yañ cay boole mënoo ko caa boole ndax yow yaa ngi nit ñi da ngeen a bokkul benn kon dèjà dina am ay jafe-jafe benn ngi noonu beneen jafe-jafe bi nga xamante ne bii tam moo ci nekkaat mooy mën ngaa am koo xam ne day xaw a doy waar loolu nga jox ko mu yéex a delloosi te xam nga waxoon naa la ci commencement ba ne la produit yi yëpp ay importé la kon xam nga bu ñu nee importé rek mooy yombut yu cher la dèjà boo jëlee benn somme na nga def ko ci te delloosi ga ci wecceetoo mënta yemb pour nga mën a defaraat du yomb fekk na am nga ci ñoo xam ne tàmbal nga leen ko bu ñu ñëwee di ko wut si te amuñu ko it mën naa xaw a andi ay jafe-jafe loolu moo tax ba am na ay jafe-jafe yu ci nekk léegi-léegi nga defar ko ba noppi mu am ay yàqu-yàqu ndax liggéey yëpp daf ciy am waaw nekkul ni li nga man maîtriser ko njuumte du ci am comme ni ñuy jàngalee ca daara ja léeg-léeg ñu xaw a am ay njuumte yu ñu am ndax sunu boroom rekk moo dul juum nit moom sunu boroom a ko mooñe noonu la njuumte di amee ci liggéey bi nga xamante ni bi moom la ñuy def des fois daal ñu am ci ay yàqule yoo xam ne danga naan sax tey est-ce que duma bàyyi bañati koo def waaye fekk na rek continuer ba ci kanam rek loolu moo ñu ciy bàyyi ak boo bëgg koo booleeg métier mi ak am xerteeg formé ci xale yi moo tax ba foofu moom dañ fa yor rek ji koy xarondom bu ñu yéegee ba yàgg bu mettee ñu wàccaat yéegaat waaye duñu bàyyi te duñ ci taayal dara tam waaw yor ji koy xorondong macha allah bu yéegee ba wàccaat waaye tam nga bañ a découragé daal di yéeg loolu la jullit bu nekk wala yore nit du découragé te tout début est difficile comme ni ko tubaab di waxee njëlbeen gu lu nekk mën na metti waaye tamit neex dong rek incha allah boo ko gëmee Seyda ñu ngi waajal bés bu am solo di bésub cant Cheikhul Khadim ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nag ma santale ndax ay marché am na ci màggal gi. waa Seyda loolu moom am nañ ci yaakaar ne danañ ko ci am bu baax a baax ndax ku ne màggal ak Touba ne Madar no eau de Javel ak yooyu ndax place yi ñuy dajale ay gan yëpp set dafa war kon suñu produit yi moom incha allah fas yéene nañ luñ ci am rek mu dem ci 18 safar gi ba mu jeex ndax bisub Sëriñ Touba bi moom dañoo amul lu dul moom amuñu lu dul moom moo tax ba ñu bëgg rek produit yi yaatu bu baax a baax ci dëkk bi ndax lu ci mën a nekk la lu ci mën a dem la itam am nañ ci itam ay commande bu baax a baax yoo xam ne jëm na ci li nga xam ne mooy màggal ak Touba gi am nañ ci yaakaar baax a baax. jërëjëf Seyda liggéey de nee naa du lu yees wax dëgg neex yàlla ndax boo xoolee ci kër yonante ba sax sallallahu alayhi wa sallam danga fa daan fekk jigéen ñi nga xam ne dañ daan yëngatu ci lii ci ku ñu mel ni Zeynab bint Jahs moom fasoon na lool ci lu mel ni wàllum transformation nga xam ne ay derak yu ci nekk da ci daan liggéey loxo boo xamante ne bi saxaabiyaat yépp seeraloon nañ ko ne ku ci yàlla mayoon la kon loolu yàgg na fi lañ ko fekk waaye itam ngeen di yëngatu ci lu am solo muy wàlluk cet te ku wax màggal wax cet kon Seyda liggéey bi am na solo lool macha allah Seyda yaa ngi wax sànq say biir wax ne yàgg ngeen ci jàngale bi ndax daara ji am na ñu fa jot a génn gum ñoo xam ne yóbbaale nañ métier bi. waa soxna Ndiémé maanaam yàgg nañ ci jàngale bi lool nag xam naa def nañ ci lu mat ñaar fukki at ak benn ba yuutu ñaar fukki at ak ñaar ndax 2004 lañ génnoon ci Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada di jàngale ba léegi waaye li aju ci wàllum daara ji nag dafa yàggagul lool bi ñu defee daara internat ak léegi ci benn at la tollagun nga xam ne métier mi itam daanaka mook daara ji ñoo maase rek biñ ko tàmbalee ak léegi ak biñ tàmbalee daara ji daa doon ñaari yoon yu maase ndoo rek loolu moo tax amaguñu kuñ ci génne waaye teewul xale yi ñu ngi nam na bi pour mën a maîtriser métier mi ànd ko ak ñun waaw.
kon Seyda yaatoogut lool kon ci at la toll ah at kat nit réaliser lii lépp moom macha allah Seyda léegi Seyda doo ñu wax sa secret boobu. secret bi de xam naa daa mel ni moom jafe na jafewul nee naa la am na ci loo xam ne moom du làmmeñ lu mu mën a tudd la xanaa xel moo koy eggale waaye am na ci loo xam ne moom jànguñu ko fenn ci yenn produit yi ñu defar yu mel ni savon yi ma la njëkk a tuddal waaye yenn ci yii moom am na ay formation yoo xam ne def nañ ko xam naa dañ ciy profité waale sax di ci santaale suñu formatrice boo xam ne moom la ñuy wax soxna Faati Fall Dakar moom macha allah moom fa tabaarakallaa démb rek maa ngi koy woo mën naa ko xam naa am na fu ñu ma invité sax waaye boo nekkoon ci sama wet moom damay gën a ñemee ndax moom macha allah li ëpp ci li nekk ci ñun moom moo ko def ci ñun kon loolu itam ñu ngi koy profité di ko sant bu baax a baax moom itam di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ci liggéey bi. Seyda looy dénk ndaw ñi surtout soxna yi. waa ndaw ñi de li ma leen di dénk mooy ñu àndale jaamu yàlla ak liggéey ak jàngitam bu baax a baax surtout jigéen ñi ndax li ëpp ci jamono ji kat léegi dañuy jàng ba noppi war a dem liggéeyi maanaam jàngale ji walla sampi daara waaye day am benn boroom kër bu jóge fële rek ñëw daal di leen ne man de dama bëgg a wut soxna ñu d'accord ca loolu lislaam sax moom macha allah lu mu accordé la waaye nag bu fekkee nga doon jàngit doon na baax ngeen yéwénoo ci waxtaan ba déggoo àndale njàng ma mu continuer àndale liggéey ba mu continuer waaye lépp lu ci nekk nag amut ak féewoo ci waxtaan lay doon ci commencement ba kon maa ngi leen di dénk ñoom mbokki soxna yi ci ñi jàng ba yor ay diplôme ñu jéem a góorgóorlu ngir liggéey ci seeni ay diplôme ndax bu dul dara sax waajur yi sonn na ci benn kaye bu 100 francs wala benn bic bu 100 francs jëndaloon la ko rekk waaye nga delloo ko njukkalal góorgóorlu liggéey man koo dimbali ngir sa xoram sedd bala metti woon ca fay ga ca njàng maak wàllum inscription yi jëmale la loola xolam du ca metti waaye xale yu jigéen yu baree bari fi mu ne ci jamono ji bu ñu xasee dem kër waxuma la jàngale waaye dañuy far daal di tayal ca seen bopp sax ci toppatoo ko tayal ca seen ak njaboot te yar ba daal di bàyyee ko rek daal di toog nga xam ne buñ la rombee sax di dem doo xam ne ñii sax ay boroomi diplôme lañ loolu moom wax dëgg gënut te it xaw naa yéeme lool kon nañ ci bàyyee xel ci góorgóorlu ci njàng mi bu ñuy jàngale it am xelam ak am bëgg ak boole ko ak leneen waaye bañ a yem ci njàngale mi rek waaw loolu damay faral di wax ne benn métier moom daa xaw a desee wóor ndax bu boobu bënul rek nga seeti beneen waaye bu dee benn bi rek nga manit bu xawee doy waar day xaw a yéeme ndax lu mel ni misaal ci année yi ci ginnaaw Covid bi jaar fi ñu tëj daara yi waa léegi nag bu fekkee jàngale bi rek ngay def te daara ji moom dañ koo tëj waa léegi nooy def kon nañu fexee jàngale fexe cee boole leneen yàqu ci dara lépp rek bëgg-bëgg la ak xememteef jëm ci liggéey bi waaw ndax nit ki lu mu nekkul nee nañ taalubeem du nekk sëriñam kon ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci liggéey bi di ci soññaat tam mbokki soxna yi bu baax a baax lu mën a nekk la jàngale waaye itam boole ci beneen métier preuve baa ngi nii Seyda entreprise bi nu mu tudd ak fu mu nekk ak ku ci bëgg nu muy def. waa soxna Ndiémé entreprise bi dañ ko tuddee sëriñ Jiili bu sëñ Abdou Fataam sëñ Fàllu ndax moom mooy suñu lépp waaye boo xoolee étiquette yi liñ ci def SDAP SOP moom lañ ci def mooy entreprise bi noonu la tudd ndax dañ ko abrégé kon ku ci bëgg itam ndindi sëñ Fàllu mën naa ne suñu siège foofu la nekk ci biir daara ji nga ndax amaguñu foo xam ne fa la ñuy stocké suñu produit yi jëmmi jamono nag incha allah bëgg nañ ko am
waaye nag xam naa ca kanam rek ndax tàmbali moom comme niñ ko baax a waxee day sew. Produit itam suñu numéro téléphone moo ci nekk képp ku ko jëfandikoo yëg ne macha allah boo ñu contacter incha allah danañ la ci defal xéewal bu baax a baax dinañ ci jaay ay carton dinañ ci jaay li nga xam ne mooy détail. mbokk yi di leen jaajëfal yañ doon topp ci émission bii di jotaayu safar ñu koy amalee fii ci maktabatu Cheikhul Khadim di daaray kaamil te ngeen ñu mën topp suñ plateforme yi di YouTube, Instagram, Facebook, TikTok ak Telegram. ñu doon dalal tey gan gu am solo di soxna Mbène Fall di jàngalekat di yarekat di soxna di sayda yëngatu ci jàng ak jàngale waaye itam yemu ca di yëngatu ci transformation professionnelle. kon mbokk yi lay jeex na lu mën a nekk la bu fii doxulee fee dox ñàkk a jàng rekk moo bon waaye bépp métier boo jàng rek mu daal di lay jëriñ. Seyda looy tàggatoo. xam naa ñuy tàggatoo mbokk yi rek di leen gën a dénkaat suñu produit yi surtout waa daaray kaamil moom itam ñu ngi leen di gën a tàllalaat suñu loxo bu baax a baax ci seen site internet bi pour ñu gën ñoo yaatalal bu baax a baax ci liggéey bi ndax nekk na liggéey boo xam ne faaw mu laaj ab jàppale te it sunu sañan di ci déggoo ak yéen bu baax a baax ndax wasaawiru fil amr fatawakkal alallah kon diisoo bi mënul cee ñàkk ak yéen ndax comme ñun dañuy defar rek mënuñoo yaatal wax dëgg yàlla ci wàllum publicité yaak yu mel noone ba nit ñi mën cee joti bu baax a baax kon loolu dañ koy bàyyee ak yéen ci tàggatoo bi di profitoo rek xam naa di nuyu suñu borom kër bu baax a baax moom it di ko ziyaar ndax nee nañ peccam liir bu ndeexee ndey ji moo jàpp ci mbagg yi moom wax dëgg yàlla xañuñu benn yoon suñuy àq ci lépp nag macha allah doon koo xam ne daal fa tabaarakallaa may nañu liberté lool ci liggéey bi waaye lépp lu ñu def ci ndigal mi lañ ko defee moo taxit macha allah bunt buñ ci fëgg rek sunu borom dañu koy ubbil ci ak yombal waaw ñu ngi ko ci sant moom Cheikh Mouhamad Lamine Gaye di ko ci gërëm di ñaan yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wér-gi-yaram ba ñu fekk njariñi njaboot yépp waa di nuyu suñu waajur moom itam ndax defe naa coonaam ci ñun moo waral lu mel nii moo xam ci fayoot jàng baak toppatoo baak bëgg diine lool macha allah Cheikh Mouhamadou Xabbaan Fall nekk ci diwaanu Bambey moom it ñu ngi koy nuyuwaale di profité di nuyuwaale waa Rabitatul Madaarisil Quraaniya ci njiital Serigne Omar Cissé ci Ndindi moom itam ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem waa rabita bi yëpp di leen siyaar waa jamia asma ahli badri teñ invité woon ñu bu yàggul fii ci daaray kaamil ñoom it ñu ngi leen di nuyu ci njiital soxna Khady Gueye ak soxna Maawa Bousso xam naa yéen itam di leen sant bu baax a baax sax sëñ Ousseynou ak sëñ Adama sëñ Cheikh Baara Diop moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax xame bii nag moom moo ko andi ndax moom la njëkk a xam fii ci daaray kaamil bu baax ba yàlla def mu jotale ñu ci sëñ Ousseynou mi ndax bu ma ko njëkkee woon produit yi rek li mu def mooy daf ma ne yow de xaaral ma yóbbu la ci Ousseynou mu xool li ngay liggéey kii moom di nga mën a liggéey ak ñoom ba yàlla def bu ñuy def conférence ci daara ji sax seen matériel yi lañ fay indi macha allah yéen doo fa jàppale ñu ci liggéey bi kon amuñu seen fay macha allah soxna Ndiémé yow itam ñu ngi lay sant bu baax ndax xam naa xame bi yàggul sax waaye mel na ni daa yàgg lool waaw li olof naan li duuf ci nag wi xajut ci cin li te waxtaane moom xam naa tanga ci kopp taxul mu yëngu kon ñu ngi tuub tey jégglu bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf soxna Mbène Fall am nañ mbégte lool ànd ak yow jotaay bi li may faral di wax rek ñu mel ni yéen dañ leen di war di fësal ndax soññee ngeen ci soxna yi waaye itam soññee ngeen ci ndaw ñi yal na yàlla yàggal seen taxawaay kon mbokk yi da ngeen di wéy di ànd ak suñu ay programme di Daaray Kaamil TV muy maktabatu
maktabatu Cheikhul Khadim xam naa am na ab conférence rek bu ñu war a amal ci kanam tuuti boori 15 heures rek di ci ànd ak Serigne Mouhamadul Amin Diouf bu Hizbu Tarxiya ak ay affiche baa ngi noonu muy mawdon bi nekk Touba madinatu diiniya wa siyaaxiya kon xam naa ngeen topp ko bu baax a baax émission bu nar a am solo lay doon mën ngeen ko topp ci plateforme yooyu gis ngeen ko mu ngi noonu Facebook Instagram WhatsApp TikTok ak jumtukaay bii nga xam ne moo di Telegram. aqulu wax xawli haza wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. جادمون عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو